le pouvoir waaye da ngay def lu la neex rek aywa dara du la ci fekk daal boo liggéey keneen ñëw def lu ko neex dara du ko ci fekk non sama waa ji loolu Sénégal googu dañ koy weesu de nañ waxante dëgg rek xam ne Sénégal googu dañ koy weesu voilà moo tax nañu pare ñi nga xam dañoo war a wuutu ñii daan fi teg loo xam ne nii danañ fi teg loo xam ne nii bu ëllëgee keneen ku ñëw di leen fi remplacer doo fi ñi mee def lu toll ni tar fatalay ne parce que tabax nañ ko ci ndaw ñi tabax nañ ko ci tabax bu leer nañ bu wér bu leer nañ voilà kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax voilà ngeen baal ma voilà nga xam ni kon képp ku leen fi uutu ëllëg bay boon nga préparé wu bu baax a baax a baax xam ni ñii moom du ay n'importe ëllëg ñoo leen fi wutu voilà ñi leen fi wutu ëllëg dina doon ñoo xam ne nii ñu bari xam-xam la ñuy doon ñu bëgg réew mi la ñuy doon te du nekk loo xam dañ koy wax nii rek du ñoo xam ne dañuy nax nit ñi di wane seen bopp fekk la ñuy wax ak li ñuy wane du doon benn dana nekk ñoo xam ne ni ay nit yoo xam ne ni ay nit yu bëgg réew mi la ñuy doon ay nit lan yoo xam ne ni ay nit yu fonk réew mi la ñuy doon te boo leen joxee ñu doxal ci xam-xam voilà kon képp ku leen fi wuute nañ pare te xam ni loolu lañ gëm ñun voilà kon daal Assemblée nationale démb wax dëgg yàlla jaxoon na lool wax dégg nañ fa façon discours bu nekk dégg nañ fa façon wax bu nekk ndax sénégalais yi tamit ñu ngi leen doon bàyyi xel di leen déglu di leen jox nopp bi wax dëgg yàlla lañ fa wax lépp sénégalais yi xam nañ ni wax dëgg yàlla la war a leer moom daa war a leer voilà ñenn ña nag kenn xamul la ñuy wax lan la waaye nag noonu la comme ñoom ña nga ci Assemblée nationale voilà kenn ku nekk am nga droit wax kenn ku nekk dañ lay nungul say wax waaye daal xam naa ne moom mbir mi moom bu waree leer na leer rek ndax ëllëg a tax du tay de ëllëg moo tax pour ëllëg ñeneen buñ fi bëggee ñëw def lu leen neex daate évancé loolu noonu voilà lépp dafa war a nekk loo xam ne dañ ko war a teg ci lu logique voilà bu ñu naxante pouvoiru àdduna mooy lan aywa Macky Sall nekkoon na ci pouvoir àdduna nekkatul pouvoiru àdduna aywa léegi Macky Sall simple kese la léegi nekkatul président nekkatul dara simple citoyen comme ordinaire comme ñëpp léegi la léegi nekkatul président nekkatul dara voilà doole jaam yoroon ca loxoom jàpp ne du jeex suñ borom nangu na ko ci moom foqati na ko ci voilà te des na ci kanam tuuti léegi doolay suñ borom ñëw voilà ndax léegi rek mu roof ko ak mag dootul man dara dootul man dem dootul mën a dem di dikk voilà fi mu toog rek lay toog di xaar yàlla ñëw te kenn ku ci nekk loolu dañ ci jaar kan pouvoir lan mooy pouvoir boo ko yoree pour saw yërëm saw askan la pour nga nekk koo xam ku équilibre ngay doon doo jaay kenn doole loo mën a dimbali ci sa njaboot nga def ko sa njaboot buñ ko waxee mooy sam réew nga xool ñu xiif ñi nga fexe ba xiif gi wàññeeku nga fexe ba maanaam nit ñi di lekk ba suur nit ñi di naan ba man nit ñi di feebar di faju loolu mooy pouvoir bi nga xam ne bu la ko suñ borom joxee mooy yaay ki nga xam ne yaa yor pouvoir dëgg waaye boo yoree pouvoir voilà jàpp nga ne yow sa poos sa poos yi doom sa poos yi mbokk voilà na nga fexe yow ba am ay hectares fexe ba lijjanti ko rek te loolu yow des na tuuti rek tuuti dootoo man dara ci loolu noonu voilà kon xam nga voilà kon ñu bàyyi si xel bu baax a baax